إلى كل أقصى الناس جودك يطرح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله Mawlana Barham ibn Abdallah. mbokk waa association Barham Corporation ñi ngi leen di nuyu di leen ziara di nuyu le xalif général de Medina Baye Sayyidi wa Mawlaya Cheikh Mouhamed El Mahi Ibrahim Niass, di nuyu l'imam de la grande mosquée de Medina Baye Sayyidi wa Mawlaya Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé, di nuyu le porte-parole de la Fayda Ibrahimiya Sayyidi wa Mawlaya Cheikh Mouhamed El Mahi Ali Cissé, waaye itam di nuyu le président d'Ansaruddin Sayyidi wa Mawlaya Cheikh Mouhamed El Munhamina Ibrahim Niass ak mboolem njabootu Mawlana Cheikh Al Islam. mbokk yi ñi ngi ñëwaat ak yéen ci suñu chaîne YouTube bii di Barham Vision. tey nag ñu fas yéene def suñu juróom fukk ak ñetteelu tomb ci Rouhoul Adabe. Mawlana Cheikh Al Islam mi ngi naan wal jahlu wal faqru wa jadbun qad atat wa harakatu raf'i fihinna rasat. Ignorance, poverty and sterility present with signs of elevation. L'ignorance, la pauvreté et la stérilité se présentent avec des signes d'élévation. mbokk yi saaxibul faydatu ibrahimiya Barham ibn Abdallah mi ngi naan wal jahlu, mu ne baatu jahlu bi nga xamante ne mooy firi réer ci arab, boo seetloo ja la ñuy wax jahlun ci kaw lañ ko maas. wal faqru, mu ne baatu faqru bi nga xamante ne mooy firi ñàkk ci arab, boo seetloo faqrun la ñuy wax ci kaw lañ ko maas. waaye itam wa jadbun, baatu jadbu bi nga xamante ne mooy firi bekkoor ci arab, ja la ñuy wax jadbun ci kaw lañ ko maas moom itam. qad atat, ca dëgg-dëgg baat yi ñëw nañ. wa xarakaatu raf'i, waaye itam maskay kaw fiihinna ci ñoom rasat sax na. mbokk yi Cheikh Al Islam Alxaaji Ibrahim Niass mu ne li nga xamante ne mooy réer ci arab ci kaw lañ koy maas, waaye itam li nga xamante ne mooy ñàkk ci arab ci kaw lañ koy maas. ba tey itam baat bi nga xamante ne mooy bekkoor ci arab ci kaw lañ ko maas. mu ne nag kon ñun nañ xam ne daal képp kuy rëy-rëylu, képp kuy ngand-ngandalu, baat yi rek ngay jege, yàlla nañ ci yàlla musal. waaye ba tey itam Mawlana Cheikh Al Islam mi ñuy wax ni yàlla dafa wax ci Alxuraan ni wa ida raaytahum tucjibuka ajsaamuhum wa in yaqulu tasmac li qawlihim ka annahum xushubun musannada. mu ne gaa yi boo leen gisee nga yéemu ci seenu melokaan, moo xam mbubu bu rëy bi la, moo xam mbaxane bi mu teg ci kaw bopp bi la, moo xam colin bi la, waaye itam lu mu mën ci doon rek boo ko gisee nga ni waajaa ngi nii di ñëw ak xaabareem. waaye nag Alxuraan mu ne boo ko dégloo mu wax day mel ni dénk bu ñu wéer rek, ndax waxam li muy wax yépp amul benn njëriñ, amul benn solo, xaraf fanaanul ci boppam. kon daal réy-réylu, ngand-ngandalu amul benn solo. mbokk yi nañu gën a wàccee suñ bopp. ba tey tam Mawlana Cheikh Al Islam mu ne yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis ne man takabbara sagarahu llah. mu ne képp koo xamante ne dafay réy-réylu rek yàlla dalay wàccee, yàlla suufeel la. kon boog nañu suufee, bu ko defee yàlla màggal ñu. ba tey itam ñi gis feneen foo xamante ne Mawlana Cheikh Al Islam moom buy mu ñuy jàngal ni képp ku am lu muy réyal wala képp ku am lu muy tagg rek na ko féetale ci yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. loolu moo tax itam ñu dégg ko moom mu naan fa innaka xayru nnaasi min xayri ummatin ila xayril mawla qad daawta muammima. mu ne yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow de yaay ki gën ci mbindeef, waaye itam bokk ci askan bi gën ci askan yi. ba pare itam nga woote jëmale ci buur bi gën ci buur yi. ca dëgg-dëgg woote nga, waaye itam motal nga sa oote. kon ñun taalibe nañ xam ni suufeel suñu bopp rek mooy li nga xamante ne moo ñuy jig, waaye itam buñ demee bay màggal nañ ko féetale ci yéen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi leen di sant leen gërëm. wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. jërë ngeen jëf.